Sénégal mbokki àdduna dal leen ak jàmm ci seen chaîne bu bees Mbawor TV dinañ leen indil lépp luy actualité reportage émission vous pouvez vous abonner à votre chaîne leader Mbawor TV International votre nouvelle chaîne en ligne lépp luy actualité wërngël àdduna dinañ leen ko jox ak Mbawor TV International Mbawor TV International sunu télé mooy sunu yëf. خير البشر بختي المبشر وخادني ببشر من ربي المفضل فرح خير البشر بختي المبشر وخادني ببشر من ربي المفضل يقود رب العالمين لي بخير العالمين سر الكتاب بالآمين وكان لي بالأفضل رسولنا محمد صلى عليه سمد مع من يحمد وصف بالمفضل بركات الماء الوالي زانت به الأول بالمالك المخول مغني ذوي التفضل يسر آمد المجيد خد الذي له ركون لو كمال يسكن لمن كفاني مهديني على النبي خير الأنام صلاة حمانا بيادان زختنا ورغدي وخديلي أزكى صلاة وسلام رد من الباقي السلام لذي جوامع الكلام أحمد نور الكمالي للمنتقى المؤملي مع الفير المجملي رمت من المجمل سلام المكمل بسم الله
أزكى سلام الورى على جميع سوارى مخدما منورا خير الورى المزمل ci réew mi ba fu mu ne mel na ne defar nañu ko ba dellu si na mu ne te lii la daan àndal mu ne bu ngeen ko andiwuloon rek dana taseeg seenub yëngu ca lay jëm ab yëngoom ca lay jëm mu ne kon nag ni ñu bokkee itte yi yàlla nañu suñu borom fajal aajo yépp defal ñu ak defaru akuk defaroo te musal ñu ci mboolem gàllankoor yi ak ndog yi mu ne tawféex yi mu ñu tawféexal ci ñu yéene koo jaamu ci liggéeyal Serigne Touba yàlla nañu ci booleeg ndam yàlla nañu defal it man gi jote ko amiin amiin allahumma amiin mu ne kon ñu maase waajal waxtu wi mu ne du yéen a doon kuréel mu ne kon bu ngeen noppee delluwaat ci ba xéewlu mu ne day mel ne boobu ba léegi kuréel boobu yi lay déglu mu ne xaw nañoo doy sëkk ab sëriñ ci yéen mu ne kon bu ngeen noppee rek delluwaat leen ci ba xéewlu ba noppi doog a yéwén وجه النبي الأفياد يخجل بدرا فيها bismil xadimi barke borom Touba jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou Serigne Touba Serigne Saliou Khadim Rasoul mbokki fondation Sopp Serigne Saliou maa ngi leen di siyaare tey jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sunu sang bi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou di ko ñaanalaat mu yàgg fi lool te gën a wér waaye di ko ñaanal mbokki taalibe yëpp di nuyu ak a siyaare sunu jëwriñ ji ñu dendal Serigne Saliou Sow mi nga xam ne mooy jëwriñu fondation Sopp Serigne Saliou moom soxna Fatima di leen siyaare bu baax tey sant mbokki taalibe yëpp di bëgg ndax tey jii ku nekk xam na ne bis bi ñu doon waajal muy andi jëfu cofeel gi suñu digg ak sëriñ bi ku nekk xam na ne tey jii la lépp mat gi nag mooy dañoo tàmbali tey jëmale lépp ci sëriñ bi ndax ku dugg ci biir ba dégg kàddu yu ñu sëriñ bi joyantal nga xam ne ak murid rek am solo ak pas-pas rek am solo ndax kat li ñu andi fii muy suukar ak meew sëriñ bi nee na moom day moo doon yitteem ba bu jugee fii moom la bëggoon a fàggu ji maanaam moom moo doon yitteem bu jugee fii moom la bëggoon a wuti ji kon bu ñu sëriñ bi kàttanalee ñun ba ñu am xelum ñëw fii di jël addiye jooju di ko andil sëriñ bi kon nañu santaat sëriñ Touba ndax ñun réeruñu benn yoon lim ñu wax yoon moom ñu wanoon ñanga ca kon dëpp ñu réeruñu benn yoon kon yoon wi ñu aw muy ànd ak sëriñ bi nañu ci sax ba faw tey nag ñu ak cant ga ñoo xam ne dañ koy yeesalaat suñu diggante ak sëriñ bi comme ni ko sëñ Modou waxee rek day mel ni tey buñ ñu gisee ni dinañ xam lan moo waral toogaay bi li ko waral nag mooy jëf ji nga xam ne ñoo ngi ko doon waaj mu nekk jëfu cofeel waaye jëf ji nag maanaam dañoo war a xam tur bi rek daa mat jàngat maanaam jëf cofeel li waral jëf ji mooy cofeel gi ñu am suñu diggante ak sëriñ bi kon loolee daa mel ne mat na soññee kon waratuñoo toog di ci xaar kenn comme ni ko sëriñ bi waxee rek wax jooju damaa neex lool na ngeen dem te ñëwaat waaw na ngeen dem te ñëwaat kon kooku bëggut di ñu namm kon kooku daa bëgg saa su nekk di ñu gis kon nag mbokk taalibe yi ñoo ngi am ak cant goo xam ne ñu ngi koy jëmale ci mboolem mbokk taalibe bàyyiwuñ kenn mboolem mbokk taalibe yi ki fi njëkk ak ba ki fi mujj ñu ngi leen di sant bu baax ci jëf ji ngeen xam ne jëf ngeen ko ci kanamu sëriñ bi am ci mbégte ndax li mu wax leer na nañ mu ne moom kat lii moo nekkoon yitteem muy lii ñu indi nii moo nekkoon yitteem maanaam bu jugoon fi loolu lay fàggu ji ndax li nga xam ne moom lañ ko war a booleel mu jëm ci wàllum araw beeg yooyu noonu sëriñ bi fàggu ji na ko ba noppi maanaam lii moo nekkoon yitteem kon bu sunu borom dimbalee ak sëriñ bi bëgg ñoo dimbali ba suñu yitteem jii nii ñun ñu koy fekkee saay su nekk loolu ak cant képp la waaye nag cant gi tamit dama ko yóbbuwaat ci mbokk taalibe yi comme ni ma ko waxee rek nan xam ne amuñu leneen lu dul liggéey bi amuñu lu gën a rëy liggéey bi kon nag daal leen ko fonk te jàpp ko te ku nekk def ko liggéey boppam bu ci kenn xaar kenn ku nekk na ci nekk jëwrinu boppam ku nekk na ci nekk kilifa ak boppam te xam ne maanaam leneen luñ jëf lu nekk ci liggéey bi
ñu ngi ci leneen loo xam ne amul njariñ te lii moom njariñ dëgg la ndax ki ñu àndal moo tax bu doon nag keneen lañu àndal sax mën nañoo tiit wala ñu jaaxle waaye Serigne Cheikh lañu àndal du waxantu te daa fees del kon nag ñoo ngi leen di ñaan bu baax ngeen gën a góorgóorlu te xam ne liggéey baa ngi nii lii képp la jëfal Serigne bi képp kese buñ ko génnee ci liggéey bi dara desetu lii mooy jiitu lii mooy njëlbeenu daara ji lii mooy fondement daara ji kon nañ xam ne jëf la kon nag bu ñu wootee tey jëf bu kenn xaar benn jëwrin bu kenn xaar jëwrin ne la kaay jëf déedéet yaay jëf te xam ne looloo la indi ci daara ji kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax tey ñaan saa borom dimbali ñu ba saa suñ ko bu ñu ko sëriñ bi bu ñu amatee yitte ji rek bu ñu ñëwee fekk fi mu bokk ak yitte yi sëriñ bi comme ni mu ko waxee ne ndax nee na yitteem suñ ñaari yitte yi di daje yàlla nekk ay tawfeex si ñun yàlla nekk suñu xéwal ba jot mën gi ñu koy jotee saa su nekk kon loolee rek day mel ni doy na ak ñaan ci lépp yàlla ñu sëriñ bi dimbali bu baax a baax jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di siyaar mbokk taalibe yëpp di am mbégte lool ànd ak mbokk jëwriñ liggéey bi nga xam ne tey moo ñu indi fii si Touba muy jëfu cofeel gi nga xam ne addiya bi nga xam ne moom la ñu leen indil sëriñ bi tey jii nii muy lu jëm si wàllum suukar ak meew ñu àndoon si nag ak mbokku taalibe yëpp ak secteur bi nga xam ne daanaka moo doon dañale xéwal yi nga xam ne mooy fàgguteef yi ñu ci waroon fàggu muy mel ni mbokku jëwriñ yi nga xam ne àndaloon nañ ko ku si mel ni Baye Makumba Serigne Saliou Sylla bu Touba ak bépp membre bu nekk biir finance rek liggéey bi taw féexe woon na lool waaw comme ni ko sunu jëwriñ waxee sànq rek coordination bi moom daanaka mbokk taalibe yëpp si jàpp ndaxte liggéey bi moom laaj addiya la rek ñun ñu dajale daal di def li nga xam ne moom la mbokk taalibe yi bëgg te daanaka mbokk taalibe yi yombal nañ ko lool ndaxte ku xool tey jëf yi xam ne mbokk taalibe yi jëf nañ ci seen kéem kattan ngir addiya ji nga xam ne moom la sëriñ bi yitee woon ñu mën koo matale waaw kon damay jox suma jëwriñ rek Baye Makumba. aouzubillah bismillah barke borom Touba noo ngi ziar bu baax mbokku fondation soppey Serigne Saliou yëpp di jël nuyoo akub ziar di ko teg ci loxoy jëwriñ Serigne Saliou mu tasal ñu ko ci mbooloo mi yëpp waaye noonu la ñuy ziaree sunu jëwriñ Baye Idrissa nga xam ni moo nu yombalal liggéey bi teg nu ci yoon wi ba ni mu ko bëggee saa su nekk nuy doxalee noonu kon nag noonee la ñuy sante rek xam naa daanaka kàddu yi li ci matoon a wax lépp sëñ Massamba wax na ko waaye dañ ciy teg rek lu mu gàtt ndax li ñuy wax rek naan fas moom lu mu daw du tee nga làbbali ko xam naa ni dañuy ñëw ci wàllum coordination bi nga xamante ni si ne daanaka ku nekk xam na ni ci distance bu gàtt lañ ko def waaye mbokku jëwriñ yi jàppale nañ ñu ci bu baax a baax mbokku taalibe yi tamit am nañu bëgg lool ak yëg ak cofeel gu yaatoo yaatu ci sëriñ bi kon nag loolee ñoo ngi ñaan sama borom yokk ko te gën koo sàmmal nu ko lañ ciy dolli rek ci lu ndaw mooy niñ koy wax saa su nekk sëriñ bi moom lam ñu soññi dafa leer mooy saa yu ngeen ñëwee de seenu yëngu day tombanteeg liñ doon sàkku kon day mel ni loolee kat bu amee rek am nañ ak beral loxo goo xam ni sëriñ bi moom la ñu defal kon loolee nag war nañ cee sant bu baax a baax ñu déggaat soññee bi tamit mu ne ñu dem waajaat te ñëwaat kon ab tool moom la maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax rek ab tool boo ko dee bayee bu ma amee jot dem bu ma amut jot dem nee na day daal di booy kon nag jëf ji day loo xam ni ni ma koy waxee Baye Idrissa mooy baatinub liggéey bi kon dañ cee war a sax bu baax a baax def ci yitte bu baax a baax xam ni addiya gi tamit ci coordination bi ndax dañoo defoon assignation yoo xam ni zone bu nekk daa am loo xam ni moom lañ ko sasoon ci zone yi gën a mag ba ci zone yi nga xam ni ñoom ñoo gën a ndaw muy mel ni mbokku taalibe yi tamit jëwriñ finance yi ak jëwriñ finance yi def nañ ci liggéey bu am solo ndax loolee soññee ñan ci seeni zone bu baax a baax ba dama naan lañ ci bëggoon ñu am ko ci ndax ku nekk xam na ni li ñu jébal sëriñ bi tey toll na ci 50 sacs suukar yu 50 kilos kon loolu dañ koy xayma ci valeur u 2 tonnes 500 ci meew tamit ñu jébal ko ci luy tolloog 45 sacs yu 10 kilos dolli ci 5 paquet carton tàndarma yoo xamante ni si ne 10 kilos la waaye tamit ab murit du ñëw rek nuyoo sëriñam loxoy kese
kon nu jébal ko 100 000 francs yoo xam ne dañ ko nuyoo ngir mu ñaanal ñu delluwaat te ñëwaat te gën koo mën a jekku. aoudu billah bismillah inna waliyallah barke Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di sant bu baax si teew gi nga xamante ne teew nañ ko tey ñëw ziar sunu sang bi Serigne Cheikh Saliou Mbacké ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. ñuy sant tamit waa mbokk fondation Sopp Serigne Saliou yëpp bépp zone di leen sant bu baax si li nga xamante ne jëf nañ ko tey muy li nga xamante ne mooy jëfu cofeel gi ñu siy sant mbokku taalibe yëpp mbokku jëwriñ ji surtout nag di soññaat sunu mbokk soxna yi nga xamante ne macha allah jëf nañ si lu kawe sunu njort kon ñoo ngi leen si sant bu baax a baax comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek mbirum sëñ bi moom nii la saa su ne dañuy jëf rek jëf jël la kon dañuy ñaan yàlla saa su nekk rek ñuy jëf ngir sëñ bi rek tax barke Cheikhul Khadim ñuy waajal tamit comme ni ko sëñ Cheikh waxee léegi rek li nga xamante ni fii si la ñu jëm muy ziar bi nga xamante ni incha allah ñoo ngi koy waajaat ñu siy soññaat suñu mbokk soxna yi di si soññu mbokk taalibe yëpp ñu waaj ka ndax tekki la xasaay xaju fi waaw dañuy jaajuwaat rek nekkaat ci rek matal sas yi charte yi ñu matal ko lépp li nga xamante ni daara ji moom la nekk rek ñu nekk ci loolu moom la bëgg ñu nekk ci loolu si ndigalu sëñ Cheikh ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax a baax di soññaan suñu mbokk soxna yëpp jërë ngeen jëf. bismillah bàkki borom Touba jërëjëfati Serigne Saliou jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall la mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm teg ci di ko sàkku ci yéen di nuyu mbooleemu membre fondation Sopp Serigne Saliou di leen santaat te di leen tuubalaat bu baax a baax ci li ñu yëg ak li ñu yëgul di leen jaajëfal bu baax a baax si jëf ji nga xamante ne tey moo ñu andi fii ci kër sëñ Cheikh Saliou muy jëfu cofeel gi nga xamante ne baaxoo nañ ko di def tey ñu ñëw def ko te jëf gi tamit ànd ak ndigal ñu ci am contentement bu baax di ci santaat bu baax a baax di ñaanal sëñ Cheikh Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñu yàgg ko fee fekk si te yàgg koo jëf itit te mu yàgg koo nangu di sant mbooleemu membre fondation Sopp sëñ Saliou rawatina soxna yi macha allah jëf ji kenn mënu leen ci te kenn du leen ci mës a mën di leen wax ni fi ngeen teg seen tànk foofu la ñu gën a takkaat laxasaay rek comme ni ñu ko sëñ bi waxee ñu dem te ñëwaat fekkaat ko fi kon ñu xam ni ziar bi la ñuy waajal incha allahu rabbi ñu gën a takkaat laxasaay rek te xam ni jëf jël la ñu wax kon li ci suñu kanam fi ñu toll nii moo fi nekk jëfu tey gi jël nañ ko kon nañu fexe waajal ziar bi bu baax a baax fekkaat fi suñu sang bu sell bi ziarewaat ko lépp lekk ñu def ko akub bëgg akub yëg-yëg te gën a takkaat laxasaaye xam ni li ñu am kenn amu ko ndax jëf moom bu ko sa sëriñ nangoo rek yaakaar naa loolu tawféex weesuwu ko di jëf te mu leeral ni li ngay jëf ki nga koy jëfal nangu na ko kon nag ñu gën a takkaat laxasaaye rek di wax ni mbokk soxna yi liggéey bi fi ñu nekk foofu la nañ gën a takkaat laxasaay te xam ni li ñu am dafa rëy kon bu ñu nangu kenn mën ñu ci mbir mi liggéey fondation Sopp Sëñ Saliou ndigal la te jëf nag murit boo ci amee ndigal rek jëf jooju leneen la kon nag nañu gën a takkaat laxasaay bu baax a baax ñu ngi leen di tuubalaat bu baax a baax di ñaanal sëñ Cheikh Saliou Mbacké mu yàgg fi Sénégal mbokki àdduna dal leen ak jàmm ci seen chaîne bu bees Mbawor TV dinañ leen indil lépp luy actualité reportage émission vous pouvez vous abonner à votre chaîne leader Mbawor TV International votre nouvelle chaîne en ligne lépp luy actualité wërgël àdduna dinañ leen ko jox ak Mbawor TV International Mbawor TV International sunu télé mooy sunu yëf